Hello everyone, welcome back to my YouTube channel English Class TV to learn English with Mr. Ba. Tey nag dañoo am lu am solo muy dialogue bu yomb boo xam ne dañuy dimbale ñu mën a pratique comme li ñu leen ko waxee woon ci leçon bi weesu woon ba ñu commencé personal pronouns yi ñu waxoon ci ñetti type muy subject yi nga xam ne ñoom ñoo di def ñaareel bi nekkoon object mooy yi nga xam ne bu ñu defee jëf ji tàbbi ci ñoom. ñetteel bi nekkoon reflexive pronouns wala reflexive pronoun yi nga xam ne day tegtale ne ki def jëf ji ci boppam la tàbbi boobu nag mooy nekk ñetteelu leçon bi muy ñaareel bi aju ci object bi ci nan lay nekkee ci dialogue ci waxtaan boo xam ne da nga gis bu baax a baax yan baat lañuy jëfandikoo ci ni ñuy comprendre object ak lan moo ko tax a jóg ok ñu tàmbali. Hi, can you help me with this math problem? Hi, can you help me with this math problem? Ndax mën nga ma dimbale ci mat bi wala ci problème mu mat bi? Can you help me? Gis nga mi bàyyi ko xel bu baax ci melo bi. Sure, I can show it to you. What is the problem? Sure, I can show it to you. What is the problem? Waaw, mën naa la ko wan kay. Lan mooy jafe-jafe bi? I can show it to you. Mën naa la ko wan it to you. Nga bàyyi xel bu baax yooyu itam mën naa la ko wan. I don't know how to solve it. I don't know how to solve it. I don't know how to solve it. Xamuma nan lañu koy régler daal nañ koy defee daal xawma ko. Solve the problem mooy régler jafe-jafe. Let me take a look. Oh, I see it now. Let me take a look. Let me take a look. Ma xool ko sax. Let me take a look. Léegi gis naa ko. Oh, I see it now. Gis naa ko léegi. You need to multiply this number by itself. You need to multiply this number by itself. Yow daal numéro bi moom ngay multiplier wala moom ngay multiplier ci boppam dégg nga danga koy dóor ci boppam. Problème bi boo ko bëggee régler noonu ngay def de. That makes sense. Thanks for explaining it to me. That makes sense. Thanks for explaining it to me. Am na solo daal jaajëf kay ci ni nga ma ko leeralee jaajëf. No problem. Do you understand everything now? No problem. Do you understand everything now? Non loolu garaawul di léegi nand nga lépp nand nga lépp kon xam nga lépp. Do you understand ndax comprendre nga lépp. Everything mooy lépp. Yes, Ali's here. Could you help him too? He's having trouble with it. Yes, Ali's here. Could you help him too? He's having trouble with it. Waaw, Ali de mi ngi fii muy mi ngi nii. Ali's here. Mën nga ko dimbale gis nga moom tamit de dafay jaxasoo si lii de having trouble with something mooy ngay jaxasoo si boo koy def ok. Of course, I will go and ask him if he needs my help, okay? Of course, I will go and ask him if he needs my help. Waaw, mu kay dinaa dem laaj ko bu dee soxla na sama ndimbal. Ask him, okay? We are happy for you. You are helping us. We are happy for you. You are helping us. Waaw, bég nañu ci yow de. Yaa ngi ñuy dimbale. Gis nga, happy for you. You are helping us. It's not trouble at all. Helping you and him helps me review as well. It's not trouble at all. Helping you and helping him helps me review as well. No, amul gaañ daal looy gis nii amul benn jafe-jafe ndax dimbale la wala moom maanaam dimbale la yow wala dimbale ko moom
mooy dimbale sama bopp rek ci mën a gëstuwaat wala mën a fàttalikuwaat ci li weesu nga bàyyi xel bu baax léegi baat yi nga xam ne lañu def couleur bi bul ko fàtte de ñu dugg leeral loolu am lu ñu fàttaliwaat ci yi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom ci même type yaakaar naa doo ko fàtte leçon bi weesu woon jinjoon neen ñetti type yépp ci bu nekk lan lay am wala yan ñooy moo yi ñu waxoon ne type bu njëkk bi mooy subject yi mooy I di man we di ñun you di yow wala yéen they di ñoom ñu góor wala ñu jigéen he di moom ko góor she di moom ko jigéen it mooy loo xam ne mën naa am nature la wala muy benn mbir waaye nekkul nit côté boobu leerloo nañ ko foofu vidéo bi jiitu woon ci la ñu joxoon exemple yu aji si loolu waaye deuxième étape bi moo nekkoon object yi mooy yi jàkkaarloo ak ñoom ci beneen côté bi yële mooy bu fekkee yaa di def comme niñ fa joxoon exemple ne Ali lives in Sénégal kon Ali moo dëkk Sénégal waaye fii xoolal baat yi ñuy jëfandikoo can you help me can you help me wala you are helping us wala I don't know how to solve it wala you need to multiply it this number by itself wala for itself wala on itself donc baat yi ñuy jëfandikoo noonu ci liste bañ bàyyi ko mooy ci mii jëm ci man can you help me sëg ndimbal ndax mën na ñëw jëm ci man gis nga I can help you mooy man mën naa dimbale mu jëm ci yow we are happy for you ñun de ak ñoo kontaan ci yow donc ñun ñoo happy waaye ci yow nekkul ne yaa kontaan de ñun ñoo kontaan we are happy for you okay because you are helping us yaa ngi dimbale help mooy dimbal bu fekkoon ne dama ne we mooy ñun waaye you mooy yow waaye helping ci kan la jëm ci ñun you are helping us ñu liiraat liste boobu nga xam ne mooy yim baat yi génnee mooy mii jëm ci man laa wax us jëm ci ñun bu dee defuñ ko dañu ko def mu jëm ci ñun you jëm ci yow wala jëm ci yéen them mooy jëm ci ñoom ñoo xam ne ñu góor ñu fi nekkul la wala ñu jigéen ñu fi nekkul him mooy jëm ci moom gis nga ko ci biir texte bi mooy Ali is here could you help him gis nga ndax mën nga ko dimbale moom gis nañu foofu him mënoon nga dindi Ali def fa ant bu boobaa could you help her lay nekk ndax mën nga koo dimbale moom ku jigéen kooku ok liste bi li ci des mooy it kon bu ñu amee me us you them him her it loolu mooy personal pronoun yi nga xam ne mooy object boo leen gisee ci baat day tegtale ne ki nga xam ne moo ko moom wala baat boobu am na lu ko jiitu te verbe kese la mën a nekk ndax duñu wax Sénégal mi duñu wax tim good me dañu naan help me wala talk to me wala give me wala send me wala explain me maanaam verbe moo koy jiitu waaye adjectif du ko jiitu niki noonu noun di tur du ko jiitu ok yaakaar naa di nga comprendre loolu bu baax maa ngi lay wala ñoo ngi lay jox dig daje ba beneen vidéo bi di ñëw aju ci exemple yi ñuy am ci personal pronoun yi nga xamante ni mooy réflexive yi maanaam ci réflexive pronoun yi kon laa bëgg a wax mooy leçon bi ci topp tegtaloo ne nag dañuy yem ci bii dinañu defaat beneen boo xamante ni tamit dinañ indi beneen dialogue beneen waxtaan bu aju ci personal pronoun yi nga xam ne mooy object te dafa xaw a compliqué ok thank you so much bye